bis bu mag ngi ñëw bis bu mag lu yàlla tuddee lu mag ñun amuñu nattukaay nee na nit ñëpp danañ daje fenn ka leen fa woo mooy kenn mooy rabbul alamin su ko defee nag fàttali nañ ko kenn ku nekk yor ab téeréem nii ma yore kayit kon boog bis boo xam ne da ngay gis ko ne gu xëy jekk-jekk rek ba jaaw weex tàll ba jaaw kum dal adduna dañu naan ko da ngaa bari jafe-jafe waaye foofa gone gu ndaw dana fa ba jaaw weex tàll gën a weex maamam sax nga gis jigéen juy nàmpal doom ja di xaru tànk neen la ñuy def bu ñu dem néegu góor nañ juddoo woon la ñuy génne dañuy rafle dara du leen wër seen nagu bët bi doo ko gis dañuy xool ci seen lewu tànk toroxtee leen di muur doo dégg lu dul seen tànk yi ni muy tegew ci suuf kaw suuf dox bi ñuy dox àll bi tàlli ñaay yi dañuy taxaw juróom fukki junni at jant bi ñu xëcc ko ba mu jege seen yuur gi di xet mar wi jànkonteeg ñoom xiif bi jànkonteeg ñoom tàngaay yi di baxal seen yuur gi di baxal seen biir yi seen xol yi xottiku seen lamiñ yi wow ba kale ci seen ba kole ci seen biir gémmiñ gi seen cër yi di wax cër bu nekk di wax la mu defoon yow ma tarawnaha bis booba la tasalu kullu murdiatin amma ardaat jigéen ji doon nampal doom tax dana ko sànni dootu ko tal ndax tiit waxta daw kullu zaati xam ne am laa bu mu fekkoon nga ëmb da nga wasin bis boobu ku seen sa mbokk daw ku seen sa doom daw ku seen sa baay daw ku seen sa yaay daw. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.